asalaamaaleykum mbokk yi noo déglu ñu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñëpp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission bi ñuy wax yoonu njub. fi nu toll ci sunu gëstu ci linjil bu sell bi gis nanu ni almasi bi yeesu amee tur yu bare ngir nu gën a xam ki mu doon. déggoon nanu ba noppi ni ñu ko tudde kàddu gi nekkoon ak yàlla ca njalben ga, doomu yàlla aji kawe ji, doomu nit ki, mbotem yàlla mi, musalkat bi, ñam wi joxe dund gi, leeru àddina si, borom ndam li, buntu gett gi ak sàmm bu baax bi. tey nag dinanu gisaat yeneen ñaari turi yeesu ñoo di ndekkite li ak dund gi. ba fi nu toll gisoon nanu ni yeesu doon wëre réewum yawut yi di jàngale, di def lu baax ak di faj ñi feebar ak ñi làggi ak ñi gumba ak ñi rab jàpp ba tax mbooloo mu bari topp ko. waaye borom diine yi ñuy woowee farisiyen ya dañu añaane woon yeesu lool, ndaxte àttanuñu xel mi muy waxe te mënuñu weddi firnde yi muy def. tey nag danu fas yéene jëm kanam ci linjil ba gis ni yeesu defe woon jeneen jaloore ngir woneeti ndamam li mu am ci yàlla ngir nit ñi gëm ko. nu ngi jàng ci linjilu yowaana saar 11 mbind mi nee na, amoon na benn waay bu woppoon ñu koy wax lasaar. ma nga dëkkoon betani moom ak maryaama ak mart mi mu bokkaloon ndey ak baay. maryaama mooy jigéen ji sotti ji laj koloñ ci tànki borom bi fompe ko kawaram, moom la càmmiñam lasaar woppoon. ñaari jigéeni lasaar yónnee ca yeesu ne ko, borom bi sa xarit wopp na. bi yeesu déggee xabaar boobu mu ne, lasaar de woppam jooju du ko mujje, waaye day wone ndamu yàlla tey màggal doomu yàlla ji. yeesu soppoon na mart ak mari ak lasaar. bu mu yégee nag ne lasaar wopp na, mu toogaat yeneen ñaari fan ca béréb ba mu nekkoon. yeesu xamoon na ne lasaar dina dee, wante yeesu dafa façon yéene jëfandikoo deewuk lasaar ngir wone kàttanuk yàlla gi dëkk ci moom, ngir nit ñi xam ne ci kaw la jóge. gannaaw ba mu toogee ñaari fan ca béréb ba mu nekkoon nag, yeesu waxoon na fukki taalibe ya ak ñaar ne leen, nanu dellu yude. taalibe ya tontu ko ne, kilifa gi yàggul dara waaye yude doon nañu la wuta rey ak xeer nga di fa dellu. yeesu ne leen, xanaa du bëccëg fukki waxtook ñaar la? sunu xarit lasaar nelaw na, waaye maa ngi dem yee ko. taalibe ya tontu ko ne, borom bi bu dee nelaw kay kon dina wér. yeesu dafa bëggoon a wax ne lasaar dee na, waaye taalibe yi dañoo xalaatoon ne mbiri nelaw rekk lay wax. ci kaw loolu yeesu wax ci lu leer ne lasaar dee na. bég naa ngir yéen ndax li ma fa nekkul, ngir seen ngëm gën a dëgër, waaye nanu ko seeti. bi yeesu agse mu fekk ne bi ñu dencee lasaar ak léegi mat na 4 fan. betani ma nga woon ca wetu yerusalem, diggante bi matul woon sax 3 kilomètre. yawut yu bari ñëwoon nañu kër mart ak mari ngir defal leen ci seen deewuk càmmiñ. bi yeesu ñëwee, mart yëg ko, dem di dajeek moom, fekk booba maryaama ma nga toog ca kër ga. mart na yeesu, borom bi boo fi nekkoon de sama càmmiñ li du dee, waaye xam naa ne fii nu tollu sax loo ñaan yàlla mu may la ko. yeesu ne ko, sa càmmiñ dina dekki. mart tontu ko ne, xam naa ne dina jóg bésu ndekkitale, keroog bés bu mujj ba. yeesu ne ko, man maay ndekkite li maay dund gi, ku ma gëm boo deewee it dinga dund, rax ca dolli kuy dund te gëm ma doo dee mukk. ndax gëm nga loolu? mu tontu ko ne, waaw borom bi, gëm naa ne yaa di almasi bi di doomu yàlla ji wara ñëw ci àddina. bi mart waxee loolu, mu daldi dem woowi maryaama ne ko ci pet, kilifa gaa ngi fi, mu ngi lay laaj. bi maryaama dégg loolu, mu daldi jóg gaawantu dem ca yeesu.
bi Mariama agsee nag ca Yeesu ba gis ko mu daanu ci tànkam ne ko borom bi soo fi nekkoon sama càmmiñ du dee. Yeesu gis ne mu ngi jooy te yawut yi ànd ak moom itam ñu ngi jooy mu daldi jàq am naqar wu rëy. mu ne leen fu ngeen ko denc? ñu tontu ko ne kaay gis sang bi. Yeesu jooy. noonu nag yawut ya ne gis ngeen ni mu ko bëgge woon, waaye am na ca ñoom ñu doon wax naan moom mi ubbi buti gumbe yi ndax mënul woon a fexe ba Lasaar du dee. Yeesu dellu am naqar wu rëy daldi dem ca bàmmeel ba. pax la mu ñu yett ci doj ube ko xeer. Yeesu ne dindi leen xeer wi. Màrt jigéenu ku dee ki ne ko borom bi dina xasaw xunn fii mu nekk ndaxte am na ci bàmmeel bi 4 fan. Yeesu ne ko ndax waxuma la ne boo gëmee dinga gis ndamu yàlla. ñu daldi dindi xeer wa. Yeesu xool ci kaw ne jàkk asamaan ñaan yàlla ne baay sant naa la ci li nga ma déglu ba noppi. xam naa ne doo jóg ci di ma déglu, waaye dama koy wax ngir nit ñi ma wër gëm ne yaa ma yónni. bi mu waxee loolu Yeesu woote ak baat bu dëgër ne Lasaar ñëwal ci biti. néew bi daldi génn. ñu gis càngaay li ñu takke woon tànk yi ak loxo yi ak kaala gi ñu muure woon kanam gi. Yeesu ne leen tekki leen ko bàyyi ko mu dem. du fii lañuy yem, waaye bala nuy àggale neete bu doy waar bii dina baax lool sunu mënee xalaat tuuti ci kéemaan gi Yeesu defoon. ba àddina sosoo ba tey musu ñoo dégg nit ku mën a jox dund ab néew bu am 4 fan ca bàmmeel ba, néew boo xam ne mu ngi doon tàmbale yàqu tey xasaw xunnu. waaye moom la Yeesu defoon tembe bi mu dekkalee Lasaar ca néew ya. dooley dee teewul borom bi Yeesu, ndaxte moom ci boppam mooy kàddug yàlla di ruu yàlla gi jóge asamaan. ni yàlla amee dund gi ci moom ci boppam noonu it la ko almasi bi amee. te ni yàlla dekkalee néew yi di leen jox dund gi, noonu la almasi bi di joxe dund gi ñi mu ko bëgg a jox, ndaxte moom ci boppam mooy aji dund ci. looloo taxoon bi Yeesu woowee Lasaar mu ñëw ci biti, néew bi daldi dundaat jóg génn bàmmeel ba. looloo tax it Yeesu mënoon a wax jenn jigéenu Lasaar ne ko man maay ndekkite li maay dund gi, ku ma gëm boo deewee it dinga dundaat. léegi nag nanu àggale nettali bi ngir xam li yawut ya def gannaaw ba ñu seedee ni Yeesu dekkale Lasaar ca bàmmeel ba. mbind mi nee na yawut yu bare ca ña ñëwoon këri Maryaama te gis li Yeesu defoon daldi koy gëm. waaye amoon na it ñu demoon ca farisiyen ya nettali leen la Yeesu defoon. farisiyen ya ak sëriñ su mag sa woo kuréelu àttekat ya ne nit kii kat kéemaan yi muy defa ngi bëgg a bare. lu nuy def nag? ndaxte sunu ko bàyyee mu jàppoo ni ñépp dinañu ko gëm, te kilifay Rom yi dinañu ñëw daaneel sunu kër yàlla gi tas sunum réew. amoon na ca ñoom ku ñuy wax Kayif te mu nekkoon sëriñ bu mag ba ca at mooma. mu ne leen xamuleen ci mbir mi dara. xanaa xamuleen ne kenn nit rekk dee ngir ñépp mooy li gën ci yéen, bu ko defee réew mi du tas. loolu Kayif waxu ko woon ci sagom, waaye li mu nekkoon sëriñ bu mag ba at mooma moo tax yàlla xiirtal ko mu wax ne Yeesu dina dee ngir réew mi. du woon rekk ngir xeet woowu, waaye ngir itam doomi yàlla yi tasaaroo yépp dajaloo nekk benn. keroog la njiiti yawut ya dogu ci rey Yeesu. taxoon na ba Yeesu dootul doxantu ca biir yawut ya. noonu mu dem ca gox bu jege màndig ma ca dëkku Efrayim. foofa nag la toog ak ay taalibeem. bésu jégg ba di màggalu yawut ya mu ngi doon jub si. ba ñu bare ca waa àll ba di dem Yerusalem balaa booba ngir sangu ji set. ñu ngi doon wut Yeesu tey waxante ca kër yàlla ga naan lu ngeen ci xam? ndax dina ñëw ci màggal gi wala déet? sëriñ su mag sa ak farisiyen ya daldi santaane ne bu kenn xamee fu mu nekk rekk mu yëgal nu ko
ngir nu mën koo jàpp. juróom benn fan laata màggalu bésu jégg ba yeesu dem na betani dëkku lazar mi mu dekkal. foofa ñu defaral ko fab reer. mart moo ko doon séddale te lazar bokkoon na ca gan ña. noonu mariama daldi jël liibaru lat koloñ ju raxul ju ñuy wax nar tey jar lu bare mu sotti ko ci tànk yeesu ba noppi fomp ko ak kawaram. xeetu laj koloñ ji gilli ci kër gi yépp. kenn ca taalibe yeesu ya mu yuda iskariyo mi ko nara wor daldi ne, lu tax jaayewuñu laj koloñ ji payu atub lëmm jox ko miskin yi? waaye bi muy wax loolu xalaatul woon miskin yi ci dëgg-dëgg, ndaxte sàcc la woon. moo yoroon bayetu xaalis bi te daan ci sàcc. waaye yeesu ne ko, bàyyi ko, jekkoon na mu denc ko ngir bés bu ñu may suul. miskin yaa ngi ak yéen bés bu nekk, waaye du ngeen ma gis ba faaw. bi ñu yégee ne yeesoo nga fa, mbooloom yawut mu bare daldi dem betani. yeesu rekk yóbbuwu leen fa woon, waaye dañoo bëggoon a gisaale lasaar mi yeesu dekkaloon. sëriñ su mag sa dogu ci ne dañuy reyaale lasaar ndaxte moo waral yawut yu bare dëddu leen gëm yeesu. fii nag lanu wara yem tey ndaxte sunu jot léegi mu jeex, waaye bala nuy tàggoo am na lenn lu nu wara xalaat. ndax gis ngeen ni njiiti diine yawut yi tontoo woon ci firnde ji leen yeesu wonoon? kenn ci ñoom mënul woon weddi kéemaan gi yeesu def, ndaxte ñépp a tegoon seeni bët ci lasaar mi dekki ca néew ya. waaye lan la sëriñ su mag sa ak yeneen sëriñ sa defoon? ndax tuub nañu seeni bàkkaar te gëm ne yeesu mooy almasi bi di doomu aji kawe ji jóge asamaan? tuubuñu de. firnde yi yeesu def yépp taxul sëriñ sa ak seeni taalibe réccu te nangu yeesu ni seen boroom ak seen musalkat. lan la sëriñ sa def nag? dañu gën a bañ yeesu sax te man ko ngir rabat pexem rey ko, te it dogu ci reyaale sax lasaar mi yeesu dekkaloon, ndaxte moo waral yawut yu bare dëddu sëriñ si topp yeesu. cëy ni xoli kilifay diine yooyu dërkise te sore yàlla. amuñu woon benn cofeel ci yàlla mbaa ci dëgg gi. sàggane nañu firnde yu ràññeeku yi yeesu defoon ci seen kanam. seen bànneexu bopp ak seen sutura ak xaalis rekk lañu doon xalaat. looloo taxoon ñu mànkoo ngir rey yeesu, ndaxte dañu ragal ne suñu ko bàyyee mu jàppoo noonu ñépp dinañu leen dëddu topp yeesu. lu ngeen xalaat ci kilifay diine yooyu? kan moo soloon ci seen xel ñu rey yeesu? seytaane mooy ki leen doon jiite, ndaxte dafa bañ yàlla ak almaseem. seytaane dafa yaakaaroon ne su njiiti yawut yi reyloo yeesu, loolu dina nasaxal pexem yàlla ngir musal doomi aadama ci dooleem. waaye seytaane xamul woon ni yàlla façon yéene jëfandikoo deewuk almasi bi ngir nasaxal jëfi iblis te goreel doomi aadama yi meloon ni ay jaam ndax ragala dee. te it amoon na leneen li seytaane ak ñi àndoon ak moom ràññeewul woon, mooy lii: dooley dee du mën a téye borom bi yeesu, te suuf du mën a lekk néewam, ndaxte yeesu mooy ndekkiteli ak dund gi. looloo tax yeesu mënoon wax jigéenu lasaar ja ne ko, man maay ndekkiteli maay dund gi, ku ma gëm boo deewee it dinga dund. ndax gëm nga loolu? kon fii lanu leen di tàggoo di leen jox dox daje njàng mi ñëw, ndaxte bu soobee borom bi dinañu jëm kanam ci linjiil gis ni yeesu ware cumbur dugg yerusalem ba amal li yonenti yàlla yi bindoon bu yàgg ci mbiram. bu fekkee ne bëgg nga am téere bu yaatal sa xam-xam ci dundu almasi bi, na nga nu bind ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. yoonu njub BP 370 Saint-Louis. yàlla na leen yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li borom bi yeesu waxoon bi mu naan, man maay ndekkiteli maay dund gi, ku ma gëm boo deewee it dinga dund. ndax gëm nga loolu?